Moustapha mi ngeen di gis suñu allié la LD Debout la nekk suñu allié la Moustapha dalal jàmm yi si la jàmm yaa ngi sa kër. asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku nekk turam ak santam du nuyu imam ak borom dëkk vraiment di am contenté bu baax ci bés bii tey parce que lu toll ni président Khalifa Sall bu ne damay def tournée ne il faut ma jaar Mbarakunda su ma jaaree Mbarakunda il faut ma wàcc te am na dëkk yu ñàkk a dem bari na ndax Sénégal neextu wër mu ne naa ci dem naa dem Mbarakunda Mbarakunda bu ma demee danaa fa wàcc ñu wax ma seen soxla ma yóbbaale ko kon Khalifa ñu ngi lay dalal président ñu ngi lay ñaanal fas yéene yàlla na yàlla joxe réew mi barke Seydina Muhammad man maa fi nekk commune Sagna maa fi nekk LD man Moustapha Badiane maa ngi njiitu LD fii maa ngi nuyu Dame Seck bu baax sama grand frère boo xam ne nii fépp maa ngi moo fa yóbbu li may ñëw sama kër dama ma ko këram te moo mag foofu kon maa ngi koy sant di ko gërëm kon président ñu ngi lay wax dalal ak jàmm fii Mbarakunda am nañ fi parti bu baax boo xam ne nii pour yow ànd yow pour nga joti réew ñaar rek moo mën a joxe réew mooy ñaan ak wote far nañ yéene ñaan la far nañ woteel la si kàttanu yàlla waaye ñu bàyyi xel nag Khalifa président dëkk bi am na lu manqué parce que il faut dañuy tënk rek waaye il faut ñu am lu ñu wax loo xam ne dëkk bi daf ko manqué courant bi dafa manqué man gox bu ma dëkk man ci te soote lañ ñuy tuddee man fa ma dëkk man fa ma tuddee te maa ngi def lu mu man ci te sondel la dem ngeen dañu ci te sondel lañ ma tuddee man def naa li ma man pour courant parce que jël naa ay dant yu bëri yóbbu Kaffrine recensé ko borom dëkk duma bàyyi ma fen Alaaji Mademba ànd naa mu dem Kaffrine di recensé pour poté jàll rek courant mën a mën ko am kere bi nga xamee ne ni bàyyi na taw kere la am ñoo commencé rootaan fii si Mbarakunda ndox mi yëpp dafa manqué gone yaa ngi ci géej gi di dem si gaal yi amul liggéey te président ñu fas yéene ànd ak yow ba nga dugg pale bul fàtte Mbarakunda gi nga téye toog dëkk la boo xam ne nii ñu am pasteur la si ñuy def kon président bàyyi ñu xel yàlla na yàlla jox la réew yàlla am na koy joxe ñi nga ko ñaan yàlla na ko yàlla jox barki yonent bi te nga bàyyi xel bu ñu fàtte parce que ñun ñoo tey ñu man na yox a yow nii ñun ñu bëgg nga toog tey ñun ñoo faroon président Macky Sall ma wax ci domaine boo xam ne nii il faut ma laaj mooy ki nga xam ne tey mu ànd ak yow ba nga gagné balaa ñaari fan ñi ñëw transement yi ñëw ànd ak yow nga bàyyi ñu la toog fukki at ak ñaar di toog yow dafa bëri si réew mi loolu moo ñu sonal bu rawee région Kaffrine bëri ñu opposant am na opposant parce que li tax dañoo bëgg a tayal ci ànd ak kii gañ réew mi te ngay ànd nit ki gañ réew mi ba pare balaa ñaari fan mu dégagé la am ñoo xam ne ñi la sànni xel yëpp nga jël leen ànd ak ñoom di liggéey loolu amul njëriñ loolu moo tax ñu ñu baax dañ fas yéene ñi nga ànd ak par gagné nañ la doy pour nga ànd ak ñoom liggéey réew mais koo xam ne dafa lay sànni xel tey bu subaa nga jël ko bàyyi ñi nga xam ne ñoo la fal loolu amul njëriñ moo manqué fii boo ci def politique bi xaw a dee fii région Kaffrine loolu moo ko rey te wax leen ci argument yooyu leer nañ bu ngeen demee xawal ne ñii ànd ak yéen tey boo liggéey buñ gagné lan la ñuy doon ñi leen di sànni xel rek tey loolu ñuy doon ñoom parce que am ñu leen di sànni xel yoo xam ne ñu ngi taxaw bu ngeen gagné ñëw ànd ak yéen liggéey loolu lañ na fi jógee boo ko waxee ci télévision yi ak rajo yi da nga gis koo xam ne àndoon na yow tey mu suba mu ànd ak yow parce que dañu xam fu ñu teg seen tànk ñu bëri yoo xam ne am xam fu ñu teg seen tànk ngir soo ànd ak yow ba gañ nan lay def nan ngay def ñi nga xam ne tey ñu ngi bëgg a àndaat ci réew mi di la sànni xeer ba suba nga jël leen ànd ak ñoom loolu baaxul ci réew moo yàq réew président dama am benn yóbbante boo xam ne dëkk bu naan Baako bokkuñ commune mais dama toog mu ne président Khalifa Sall dina ñëw Mbarakunda ñoom ñëpp ñu ne ma président Khalifa Sall bu ñëw Mbarakunda bu fekkee bu ñu toogee nga wax seen soxla dañ ñëw muy Baako si mbokk la ñoo xam ne leen rek moo leen manqué mooy lu état man waaye ñoom lu ñu mën seen bopp def nañ ko tabax nañ seen dëkk waaye amul courant amul ndox te fii gaa ngi seen pekk ñu ne ma bu fekkee ne maa bu ñëwee dañ ñëw wax seen soxla daañ ñëw ma ne leen mais yu ma yor boobu faussé woon
ma ne même bu ngeen ñëw dinaa wax président Khalifa Sall seen soxla Bakola dëkk boo xam ne suñu mbokk kese fa ne amul ndox amul courant ñu ngi fii sa teg biñ jëkkoon nga yóbbaale ko man danaa dem na leen seen yóbbante Khalifa jot na si ñu fas yéene lii tax ay jox réew ñu jëmbale si ko jox si réew mooy wàcc yéen ñëpp maa ngi leen di sant leen gërëm di am kontaan bu baax salaamaaleykum wa rahmatulah bu ma jubee rek ngeen jéggal ma ko jub rek laa si bëggoon asalaamaaleykum. président Khalifa Sall délégation bi nga àndal maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk turam ak santam tey xam naa xol laay waxee parce que sama xol moo sedd te nit amul lu dul xolam bi mu commencé tournée bi si département bi yàlla boolewu ma tey dama ne man gisuma depuis 10 heures lañ fi ñëw ci suba xol bu tooy moo ma jàpp ak xol bu sël président Khalifa Sall dangaa ñëw ci dëkk socialiste dangaa ñëw ñi ma doon àndal démb ak tey ñëpp nekk socialiste Mbaroukunda ñu gëm seen bopp nag parce que defe naa sama premier mandat conseiller rural en 1996 man ak un grand responsable ñu koy wax Ndongo Sagnane d'ailleurs li président waroon def man def naa ko tey maag sama coordinateur départemental Aliou Ka dem nañu rendre ko hommage parce que dañoo xam sa kóllëreem sa diggante ak yow daf laa bëgg président Khalifa yàlla suñ borom moom ko ñu koy wax Ndongo Sagnane un grand responsable bu ñu jàppale si département bi attan ci lu ne def ci lu ne yàlla xam na ne Adja Nafi Ndiogou sama grande sœur mooy seede démb weesu na mais lu ma ta fàttalikul lépp lu ma mës a wax rek damay jël sama téléphone woo Adja Nafi Ndiogou kon Ndongo Sagnane ñu ngi koy ñaanal yàlla fa mu tëdd yal na ko yàlla xare àjjana yërëm ko jéggal ko ku bëgg président Khalifa Sall mën naa yëkkati sama loxo ne Sénégal ku ko gën a bëgg président Khalifa Sall amul tey jii nag dem naa ci njabootam man ak sama coordinateur départemental ñu ne bu nekkul li mu guddi de li ñu gën a loo mooy Khalifa dem ba këram dem na leen sigil ko ndigaale mais dara du weesu dana leen ko jaale président daf ko jaral lu ne moom Ndongo Sagnane jël alalam jënd ay nag di def ay sarax di dem di ñaanlu ji pour président Khalifa Sall li muy wut yàlla suñu borom jox ko ko bépp natt ba nga xam ne yàlla tegoon na ko ko yàlla teggil ko ko te loolu am na. famille am liñ ma seedeel léegi mooy que ne saa yu jàkkaarloog télé bi su Iran Ndaw ñaanee mu ne ko walaay Iran maa ngi yow ñoo bokk ñaan bi président Khalifa Sall dañ koy ñaanal yàlla jox ko réew mi ku la gën a bëgg. ku gën a bëgg Khalifa Sall ci Sénégal ku mel ni Ndongo Sagnane gisuma ko moo tax njabootam tey njabootu Ndongo Sagnane nee nañ danañ la jàppale président Khalifa Sall man de tey ak li ma sonn depuis 1975 may def CM2 commencé militer parti socialiste à Koungheul boobu ba léegi maa ngi jàpp bàyyiwuma li ma bëgg tey président tey bu ñëwoon élection yi gagné ko nga nekk président de la république Malem Hodar Gueye may yeewoo tey man Mbaroukunda wax ne lii lañ bëgg nga defal leen ko man loolu bu ma ko amee sama dee dinaa tàll parce que Mbaroukunda dañoo am ngor nekk ay socialiste de valeur ndax firnde bi mooy élection yi nii passé élection locale yi waaye nit lu am rek naka sante yàlla parce que borom jaasi borom yet bu ta xeex ak borom fetal am na ñu ëpp doole ci département bi mais am nañ nag suñu ngor gi ba alhamdulilahi rabbil alamin am nañ ci ay conseils départementaux ak conseils municipaux ci département bi loolu ci sant yàlla la bokk te Ndongo Sagnane nag liggéey ci lu rëy alalam otoom ak lépp fekkeewu ko sonn ci bay bëgg a dee ba tax na ku nekk xam na ne Benno Bokk Yaakaar am na doole ay ponkal rek fi nekk poste yëpp ñoom ñoo ko yor ministre yeeg directeur yeeg xaw ma yeneen poste yëpp ñoo ko am mais dañoo xeex ak ñoom ba li ñu bëgg ñun au nom de taxawu Sénégal yàlla suñu borom may ñu ko kon loolu dañ koy sante yàlla xol bu sedd li ma war a wax man ay moom li ma ko wax doo rek bu ma deewee du ma taal mais li des damay bàyyi yéen waa Mbaroukunda ngeen waxal ko seen bopp seen doléance li ngeen bëgg yéen a ko xam mais man li may ñaan yàlla rek mooy que ne président Khalifa Sall yàlla jox ko réew mi man ba mu siggil Mbaroukunda ñu ne tey goudron bi Khalifa moo ko fi def lamp yi ngeen di jàmbat Khalifa moo ko fi def wala la nag le loolu laay ñaan parce que nga élection yi passé 20 voix yi erreur la rek ma bëgg nag présidentielle bu ñëwee
ngeen bàcc leen dóor leen bañ gañe leen fii bañu xam parce que da ngeen a sonn dañ leen a yàggaat nax sama mbokk jigéen yi laay waxal parrainage bi dañoo ñëw nax leen dig leen ne dañ leen di financé wuñ dara man ndax ku mel ni man buñ ma ñëwee dig ma financement du dëgg sama carte d'identité maa ko yore am ngeen nag yéene am na ñu parrainé mais ña ca des dañ leen a nax waaye du ci dara ba tey ku yore sa carte d'identité na nga andi ci responsable yi nekk fii ñu parrainé leen parce que du ci dara ñun ñooy numéro 7 buñ leen parrainé buñ parrainé ñun ñi ñooy jàll pour muy leer bu leen kenn naxati am leen seen fulla naxee dafa doy dafa yàgg Mbarakunda amuñu dara lii nii xaw ma era la xaw ma leneen amu leen ko sonn ngeen bàyyi ngeen góor ngeen yekk ngeen def ngeen lu nekk si mais dara amu leen ko maa ngi leen di ñaan man bi ma nekkee parti socialiste ak léegi yàgg na yéen a ma gën a xam yéen waa Mbarakunda yéen a may gis damay bañ ca bañu kaay ba parce que naxa yi moom moo doy dañuy nax duñu utiliser te liñ duñu njëriñ dara kon ma ni leen ku nekk fi ka jàpp na nga ko jàpp na ngeen téye seen carte d'identité élection yi bu ñëwee ngeen seet ki gën ci yéen te man defe naa ki gën ci yéen mooy président Khalifa Ababacar Sall ngeen voté ko du 1 au 23 mu gagné élection yi asalaamaaleykum wa rahmatulah. merci Bola Diallo. merci Bola Diallo. jërëjëf. non j'ai pas dit Bola. Fatoumata Boli Diallo. mayaat leen ko loxo wax na ko. équipe bi nga àndal yëpp di nuyu imam di nuyu borom dëkk waaye di nuyu mbooloo mi nga xamante ni yëpp ñu ngi fi teew di am mbégte bu baax di beral nag nuyoo sama xarit sama doomu ndey waaye ñu bokk parti muy monsieur le maire Cheikh Gueye nga xam ne li mu jëlee ci président Khalifa dafa feeñ ci moom muy nitu kóolëre nit ku doylu nit ku sàmm démb ba mu méttee ñëpp def nañ leneen lu nekk waaye mu ne dara du ko jaarale digganteem ak Khalifa waaye da ngeen xam ne incha allah yàlla boo ko lebalee lu baax mu fay la ko. ñu ngi lay beral nuyoo bu baax di la yóbbante nuyoo aussi ci sarak Pape Sarr président Khalifa ñu ngi lay beral nuyoo coordonnateur régional Modou Ndiogou ñu ngi lay nuyu. di am mbégte bu baax am na ku ñu jiitu dafa wax lu am solo doomu ñay la wax ne duñ ko ñaanal rëy nañ ko ñaanal gudd fan mooy fi nga jógee ak ñi nga bokk ak li ñuy liggéey ci réew mi ñëpp xam ko. ñu ngi lay beral nuyoo bu baax di rafetluwaat encore seen doxalin ci ñun parce que yéen a ngi associé yéen a ngi boole ndax ñun avant ñuy ànd fekk na ngeen teg seen programme mais ba léegi fu ngeen toll di ñuy woo c'est important am na solo trop ñu ngi leen ciy remercier bu baax. président Khalifa ñu ngi lay wax ne am nañ mbégte bu baax waaye du ñàkk tey ñu laal tuuti ci président Khalifa parce que réew mi moo toll fu xam ne foog ñu waxtaanee réew mi waaye ku nekk foog nga waxtaanee sa candidat te coow li bëri na te fi dëgg nekk am na ñu xam ne ku leen yeewul duñ ko xam président Khalifa tànneef la ci biir tànneef parce que LD2 bu du cuune du caat du tànn naafeq du tànn ku gëmul yàlla du tànn ku mënul liggéey du tànn ku sàmmul ngorom loolu yëpp daa dajee ci président Khalifa firnde bi mooy 2000 ba léegi kenn déggul ko ci nguur xam ngeen ne président Khalifa Sall bu nangoon jege Macky Sall tey lu mu bëgg am na ko loolu leer na leen waaw ndax man ngaa nekk fii opposé Abdoulaye Wade ba mu jeexal nga opposé Macky Sall ba mu jeexal ngay soxla leneen ni keneen mënu nekk c'est pas possible kenn moo fi nekk di tuumaal réew mi yëpp tuumaal kii tuumaal kële boo notee nag noteel yàlla rek moo ko mën a technique te du dañu ki la notoon jaay la doole Sénégalais yëpp seede moo dem ba ne du yow kat maa ko defoon waaye man maa juumoon maa la génne maa la yebal demal ci say bokk gëm nañ nag ne réew mi mu ngi ñëw ci say loxo loolu lañ gëm parce que buñ ko gëmuloon du ñu liggéey nii kon su fekkoon ne du bëgg réew mi président Khalifa ñun ñëpp xam nañ ne konoon ba nga jógee fi nga jógee rek da nga doon defi leneen parce que am nga ay moyens yuy tax dootaa def leneen ñi nga àndal wane na ko ndaw yi ngay defar wane na ko cortège bi wane na ko kon incha allah jàppal ne incha allah lii ngay def ñu ngi la ci encouragé wër réew mi gis ñu baax ni gis nit ñi waxtaan ak ñoom jarul nag may dellu ci jafe-jafe yi fi am nit ñi wax nañ ko leneen li sa gis-gis may na ko
waaye daal doxalin wi sant nañ ci gërëm nañ ci fas nañ yéene ànd ci ak yow ba ànd bi jeex maa ngi beral nag nuyoo waa Mbarakunda yëpp surtout nag Moustapha Badiane mi xam ne moom mooy suñu coordonnateur départemental bu commune Sagna ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm président Khalifa yal na yàlla teg réew mi sa loxo li des xam naa peut-être ñu bàyyi ba yeneen jamono dañuy waxtaan ci xale ñu ngi lay jaajëfal merci. ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen balaax di leen wax yegg si ngeen Mbarakunda ak jàmm ñu ngi leen di dalal fii ci Mbarakunda man nag ci kàddu jeunesse bi laa lay waxaat moom lañ ma jox waaw jeunesse u Mboro voilà jeunesse u Mboro tey 11h bu la fekkoon fii tey da nga yéemu ci yàlla ndax tey mbooloo mi fi nekkoon Khalifa mbooloo mi fi nekkoon tey fekkoon ne 11h fii la fekk da nga yéemu ci Mbarakunda nga xam ne am na fuñ la teg waaw am na it fuñ teg ñi xam ne ni ñoo la nekkal fii wax dëgg yàlla jeunesse Mboro bi jafe-jafe bëri na mënuñ ko lim lépp wax dëgg yàlla waaye bëri na te ci jafe-jafe lañ dëkk heure bu ne képp koo xam ne yaa ngi toog fii ci jeunesse bi ngay njëkk a xeex doog a dem ci ñeneen waaw jeunesse yi laa bëgg ngeen xam seen bopp xam fi ngeen toll ak seen doole ngeen wane ko ci dëkk bi xam ne yéen a moom dëkk bi mag ñi jeexal nañ xale yi ñoo moom dëkk bi ngeen xam fi ngeen di taxaw ak ku ngeen di jox seen baat wax dëgg yàlla Khalifa mi boo ko xoolee kanam gi wax dëgg yàlla macha allah yàlla wax dëgg yàlla yàgg naa ko suivre waaw yàgg naa ko suivre bu baax ndax nekk maa ngi woon Dakar dégg naa say waxtaan toujours wax dëgg yàlla nit ku baax la ñi ñaan yàlla rek yàlla na ko yàlla jàppale te bu fekkee ne mu jotee ci réew mi mu gën ci moom yàlla na ko yàlla jox loolu lañ koy ñaanal te mu may ko wér yokk fan wi bàyyi ñu fi jeunesse bi wax dëgg yàlla suñu terrain bi saa su ne ku fi ñëw dañ ko wax mais day jàll rek wax ju jàll la rek duñu amul lenn xëy ndaw yi ay porte-parole la ay dëkk yi ñu war yëpp seen dëkk yëpp la ñuy bind mais fii ay benn nit ñaari nit ñetti nit jeex na kenn amul fi liggéey xale yi amul kenn kuñ ci bind li ci xëy ndaw yi amul waaw waaw kay jërëjëf maa ngi leen di jërëjëf di leen ñaanal jàmm di leen yoonu jàmm non wax ko bare kay nag bu dee bu tax nga war mbaam yow bu dee du tax nga war mbaam yaa ñu jàppale yow bu dee du tax nga war mbaam guddee jërëjëf Khalifa ko may batale yow bu dee du tax nga war mbaam yaa ñu jàppale yéy ko may batale Khalifa ko may batale yow bu dee du tax nga war mbaam yaa ñu jàppale yow bu dee du tax nga war mbaam yaa ñu jàppale yow yaa ñu jàppale ci Mbarakunda lay mool jërëjëf yaa ñu jàppale lu lay gërëm ci dëkk bi waaw merci beaucoup jërëjëf ah mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam di jéggalu waat rek parce que responsable des jeunes bi nee na 11h ba léegi yéen a ngi fi Massa Aliou vraiment yow bravo à toi yow ak Dame ak ki nga xam ne dama ko waxoon na toog noppalu te mu bañ noppalu parce que Fatoumata amul droit génn tant que tanewul mais xam na ni
amul lu muy prouver ti ci suñu ànd borom pas-pas la ku gëm la ku wóolu la ku doylu la ku ñu wóolu la ñun soxla woon nga ñëw en tout cas bravo et merci kontaan nañ trop ci gis la fii tey nga waxee xol gis nga yow suñu gagné yow la ñuy déjee victoire bi incha allah parce que nag da nga bokk kenn boolewu la depuis le départ yaa ngi ak ñun loo mën loo am loo xam looy def rek def nga ko merci beaucoup. Aliou yéen ñi ànd ak moom nag mën ngeen ko seede parce que mu magal leen di leen jàppale en tout cas bravo à toi. di gërëm nag ana Moustapha mi wax ci turu famille bi Moustapha mi wax ci je crois que Modou wax na léegi ki nga xam ne moom la ñuy gërëm a ko sant booy Bassirou mais Moustapha moo fi taxaw Moustapha na nga ko jottali ko ni ko li muy def ci li ñu bokk parce que defalu ko pour ñun ñëpp la koy defal li mu bëgg mooy réew mi changé ni ko ngir moom ngir ñi mel ni moom ngir ñiy def ni ñoom incha allah le 25 février Khalifa Sall dana doon président de la République du Sénégal dana ko doon pour liggéey ak askan wi liggéeyal askan wi dama ni liñ fi wax sànq dafa daw yaram li ñu Moustapha décrire ci situation bi ngeen di dund c'est pas normal après 63 ans d'indépendance que ci réew mi muy am nit ñu fi nekke niñ fi nekke loolu ñun ñëpp war nañu seetaat suñu bopp moo tax damay jël serment ni du ma diggee de parce que man politique xaw ma ci diggee bëgguma diggee parce que bëgg naa fi dellu si te su ma waxee lu ma defal dootuma fi ñëw donc du ma leen dig dara par contre am ngeen ñoo xam ne ñun ñoo nar bokk liggéey bi parce que yéen a leen wóolu yéen a ñu leen yónnee te li ñu gëm ñun man du ma jóge Dakar di ñëw liggéey fii li fi war yéen ñi fi dëkk yéen a koy defal seen bopp à travers ñi ngeen def donc li ma bëgg man ñun ñëpp ñu fas ko nañu yàlla may ndam rek suñu yàlla mayee ndam ngeen xam ne lépp dëgg la parce que nag booba seen dëkkin seen dëkkuwaay seen nekkin seen nekkuwaay lépp dana changer incha allah parce que ñun nit ñee ñu ñor yelleef ak dëkkinu nit moo ñu ñor dëkk bu baax dëkk bu am làmp dëkku nit ñoo xam ne nekk nañ ci sécurité loolu moo ñu ñor la ñu def Dakar daañu def lu raw foofu fii parce que nag loolu mooy li wax Moustapha je veux que tu comprennes ñun du ñu jënde àndu tey àndu démb dégg nga li ma la waaw àndu tey duñ ko jënde suñu àndu démb suñu àndu démb dañu réegu dañu toog dañu bokk dañu fekk xam nga luy réegu déggoo réegu de kooku affaire boy Dakar la ak boy Grand Yoff ku réegu mooy ku dëju mooy ku toog réegu mooy ku dëju mooy ku toog c'est-à-dire yéen ñi bokk yéen ñi fekke mu jaral leen lu ne kenn du leen jënd ñiy soog a egsi seetal suñu ànd bi muy mag ñi muy même xale yi gën a tuuti ci ñun bi ñuy ànd ak ñun ay pionniers lañu wala ay élèves soo seetloo Pape Madiop mii sama patron ci maire yi gën a tuuti la bokk ci Sénégal mi ngi ci 2e mandat falu na 2014 faluwaat 2021 mooy sama chef parce que ñun nag li ñu wóor mooy li ñu. su may campagne Grand Yoff moom mooy ñëw ànd ak man campagne am. en tout cas li ma bëgg wax daal mooy dañu jublu liggéey ngir ñun parce que yéenay ñun donc dama wax ngir ñun parce que ni ñu fas yéene liggéeye mooy nañuy liggéeye Dakar bu ànd ak yéen
bokk ak yéen ñu dem liggéeyal suñu bopp pour que li ngeen di mébét fii walla li ngeen di dénoncer fii man fi deñ ma ne dëkk bi ku wax neex na da nga waxul da nga dëkkul da nga dundul li ñuy dund fii dara neexu fi ku dind li nit ñi dund da nga ni dëkk bi neex na nga ne dëgg la de dëgg la de dëgg la de dëgg la waxal li nga wax léegi wax ko xanaa li nga wax gëmoo ko ma ne sama baat dafa dee te maa ngi wax asalaamaaleykum yéen mbooloo mi maa leen di nuyu yéen ku waaw Mbarakunda ku ne neex na danga fee dëkkut ndax ñun jigéen ñi ñoo gën a sonn ndax ku nekk xam na lu nekk Saalum góor ñaa ngi ngeen joxe seen dépense mu mat léegi nga am ay doom yow jigéen bi yaay gàddu responsabilité sa doom yi yëpp lu nekk yow la war buñ la joxee dépense matu sax nga bëgg loo mottalee gis nga jigéen ñi nuñ mel kenn ñaawut si waaye amuñ joti toppatoo suñ bopp amuñ jotam ma ne fi hôpital ñu ngi nii bu ñu amee malade Malem Hodar dañuy woote bu ñu wootee Malem Hodar balaa ñuy jësee suñu malade bi dina sonn lool bu ñu wootee ñu ne ambulance bi mu ngi dem dëkk sangam mu ngi dem dëkk sangam su ko defee bëgg na ne ngeen jàppale suñu hôpital bii ñun waa Mbarakunda ndax ñun waa Mbarakunda te jéeg yu ndaw yi ñëpp ñun ay jéeg yu ndaw ñoo fi nekk fay bëgg ngeen jàppale ñi jàppale xale góor yi sonni ne ñi itam ñu ngi nii bu fuba nawetaan jotee ren ñii dëkk yëpp xam ne nawetaan waa xale Mbarakunda yi am bokk ci nawetaan bi bëgg na ngeen jàppale ndax man maa xale góor yi maa ñoom ñoo far maa ñoom ñoo far xale góor yi maa ñoom ñoo far ak jéeg ju ndaw ji maa ñoom ñoo far dama bëgg ngeen jàppale xale góor yi jàppale ñi jéeg ju ndaw ji ñi ma xam liggéey sonni neen de waaye sonni neen si hôpital bi lu nga xasew xullu yan xamu ni may xëy ak dañ xoolal analyse bi dañ bëgg ngeen mel ni fii analyse igu yëpp loolu lañ bëgg ngeen defal ñu ko fii si Mbarakunda bëgguñu dem Malem Hodar di fa analyse bëgguñu faa def igu waaw loolu bëgguñu ko yooyu ma ne ñun lii moo ñu fi indi woon ñëwuñu pour wax nit ñi lan moo fi xew ak lan lañ leen di defal dañu bëgg nit ñi waxal ñu seen bopp li ñuy dund ngir ëllëg suñ ci jógee ñu ànd ak ñoom dem faj ko en tout cas yéene ji ñoo ko bokk bëgg-bëgg ñoo ko bokk 25 février suñu faloo suñu delluwaatee fii incha allah di ngeen xam ne lépp dëgg la parce que lépp dinañ changé daañu ànd ak seeni doom ak seeni mbokk liggéeyal leen ba ngeen xam ne yéen a falu mais du ñun ñooy falu maa ngi leen di gërëm leen sant